sab sang yow bu ko muñ saa doonte muñ na la sax muñ lu sab sanga bon day wàññi sas ndoole matalagunu li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi te mooy sos bi ndax sëriñ bi dafa sase daane na ku ci nekk yëkkati ñaari junni def ci man lu ko mooy li gën kon li jaaru moom mooy ku ci nekk rek ñun moom la mu war a njëkk a def mooy fexe ba ñaari junni dugg yi ba noppi moom mu doon xalaat leneen lu muy xalaat moom sëñ bi nag ni ñu ko waxee du diglee lu mënta nekk déedéet lu mu digle rek lu mën a nekk rek lu ñu tegi mukk loo xam ne attan nañ ko lu ñu teg rek lu ñu attan lay doon tey bu ñu ko defee suñu njëriñ lay doon fii ak fële kon nag képp koo xam ne yàlla suñu borom dénk na la ñaari junni bala nga koo dugal fenn nga jox sëñ ba pare dem li ci des nag nga door a jóg dugg ci xool ba xam jaaduwul benn yoon nag kenn ci ñun laa wax am yeneen yitte di ca def leneen te matalu ko ko sëriñ sas du yoon daa war a mat ba pare nga yëkkati ko jox sëñ bi jublu leneen nga xool sa diggante sëñ bi lan la nañu càmbaraat suñu diggante ak sëñ bi dellu ginnaaw tuuti dañoo demoon na ko aslamtu nafsi dañ laa jox suñu bopp booba su ko neexoon booba lay gas kàmm ba mu xóot mu suul ñu ko maase la ñu dem te kenn du la ko lu tax ndax ñoo ne ko aslamtu nafsi yàlla suñu borom dogal mu jël ñu yóbbu ñu ci ay béréb yoo xam ne ku ci nekk ci ñun jàppoon na ne béréb bii du dund du yàgg ba mu neex ba mu jóge fi ñun ñi ku ci nekk ci ñun la waxoon jamono bi dana la fekk nga am responsabilité bu mel ni doo ko gëm te ñun ñi am na ñun fa fekkoon ñoo xam ne fa lañ leen bàyyi de te ña nga fa ba léegi te ëppoo leen yitte ëppoo leen loo war a def yàlla suñu borom doo koy teew ak yolomal ba nga dikkaat mën a mos dara mën a am fiyeex dara ci yow sëñ bi yëkkati ndigal nee na ku ci nekk def naa ko nga fanaanoo ko yendoo téye ko ba mu mat ay bis yàlla te defe koo ko te yor xoolal ko sa bopp yow yaay kat sa ndigal sëñ bi man maam Cheikh digal te loolu mooy sama dëgg te xam naa ne mooy li bari waaw sëñ bi ne nangam laa bëgg yëkkati alalaam def ci ne nangam laa bëgg yow nga am ko yor ko téye ko lu mat ay bis yàlla gis ñi ko war a jox joxoo leen dana sëñ bi laa yaakaar xalaat na yow yaay kat waaw boo deewoon ci diggante bi loo koy lay maanaam boo jëloon ñaari junni yooyu joxoo ko yow yàlla suñu moom la ci diggante nga dee yow loo koy lay boo demee ñaari junni yooyu lan nga koy layale waaye fan nga ko dugal kon gars yi ëpp naa téye ngir yàlla bu ko yor da ko génn jox bu génnee ci ñun rek lépp daal di jàppale waaye li fee génn mën naa boole ko bare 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 daa war génn ko ba pare waaw ni nga koy waxee rek di nga mel ne lépp loo xam ne dafa sàkk di buntu la fa te buntu du tee dugub te buntu ba leneen bi waaw mën na laa jàllankoor ci téye loolu bare bare te doo ko yëg waaye bu génnee ba dem nag ci nga xam ne waaye kat di nga xam ne buntu ubbeeku ndax kat teen bi su koy gas dem na ba àgg ci doj wax ne benn doj képp bu ko génnee ndox bi daal di fañ waaye su ko nekk naan doj bi daal di rek su ma ko génnee du ma koy yenoon nag sax du ma sam ndox man ma koy wër ba dem ba at mi dellu si waat te ma sam ndox kon gars yi képp yoo xam ne bëgg nga dara dafay def dara ñaari junni bëriwul bu ko am na ko joxe mooy farata ci ñun ba noppi ginnaaw loolu seen xaalis ñëw na ci màggal gi nga xam ne képp ku di murit képp ku di jullit wala képp ku yor bakkan sax laa wax képp ku bakkan képp ku yor bakkan képp ku yàlla bind ngay milieu bis bi sa mbégte la war ba sëñ Ba dana su waxtu su bis bi ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la nag ma sant la yàlla sëriñ bi daane su bis bi ñëwatee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nag ma sant la yàlla waaye mbégum sëñ Ba mbégum ñan la war a doon ñan ak ñan ak ñan ak ñan bépp mbindeef si ndax yaram am njëriñ la war a la wax amuy ñaanu suñu borom taal ak ay loxo na ko yaa maalikal mulki yaa man jàlla an xawadin yàlla suñu borom wuyu ko na ko lan nga bëgg dana ko am jëmi alwara am jëmi alwara jooju ci la avion yi di naawe ci jaww ji ci la bato yi di dawe ci géej gi ah ci la jën yi ak mala yi di dundee ci géej gi am jëmi alwara mooy oxygène bi ñuy noyoo am jëmi alwara moo tax ñu ñëpp am jàmm moo tax ba asamaan wàccul ci kaw suuf moo tax ba suuf ba doxul am jëmi alwara am jëmi alwara am jàmm am jëmi alwara seen Bamba moo tax am jàmm kon nag
képp koo xam ne yàlla bind na la rek bisu sëñ Tuubaa bii mbégum sëñ Tuubaa sax mbégte la woon kon nag nee na woon ba yëg seetee di ko commencé ci ginaar ba ci gileem ku ko mën na ko def waaye maam Cheikh Digal bu mu wax ne man dëkkuma Tuubaa de ba Sénégal du saaga rek dem déedéet dafa fexe ba bisu sëñ Tuubaa bi da ci alalam dugg bu baax a baax a baax a baax su ko mënee fa muy dal su ca gënee farlu te def lañ ca war a def na ko def loo xam ne moom ëpp naa yóbbu Tuuba ak Sëriñ Tuuba loo xam ne ëpp naa yóbbu Tuuba donte keesu kanet ba mu sa ngay jënd donte keesu kanet sax ngay jënd jox ko jaam te bis booba waaye loo xam ne ëpp naa yóbbu Tuuba dana xam ne nag bis ba nag la sëriñ bi soññee bis ba 18 ñaari fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar moom la sëriñ bi soññee bis boobu ñëpp Tuuba la ñu fekk ne seen falloo ko fa woote ñu teg ko képp ku ko fekk ne moom fekk na bis boobu nag sax ñàkk na ci dugg ñàkk cee def dara moom wóor sëñ Saal bi ne na képp ku koy waajal yëngu na ko pour waajal ku koy waajal saa yu nekk dana romb wuut bis bu set sax la nag bis bu saa yu ne dana gis ni mu rawee tëggu bu waajal kon bis bi nan ko waajal te lu ci waay am na ko ci def ñu xool suñu diggante sëñ bi ba xam kon loolu ab soñe la rek ci màggal gi di wax ne ñàkk cee def dara wóor lu ci waay marit na ko def te lu ci waay def ren ñu fas yéene ko cee def lu ko ëpp déwén bis bi nag bu dellu ginnaaw mukk képp koo xam ne laal nga ci wala nga bokk ci lu néew néew na nga xam ne sa biir dellu ginnaaw kon dañuy jox kàddu président Serigne Khadim am bismillah am xol bu sedd ak mbégte rek dajawaat fii ci kër si Cheikh Mbacké di Fatma suñu borom yàlla yokk ay leeram di ñaanal suñu sang kër sëñ Mbacké Mouhamed bi waaye nag di ñaanal suñu jàmbaar islam jërëm ñu sëñ Moustapha suñu borom dafa di gudd fan bu ànd ak wér ak wérle ak mboolem maanaam ñëpp ñu ko déggal topp ci ginnaaw ak sa murid Moustapha am na ko yàlla dogal te santaat bu baax ndax dëgg yàlla jóge ci màggal gi ci pas-pas bi ngeen wane nii jóge ci màggal gi bari ci dem mooy jaay ñu ñëw def réunion waaye nag taxawalaat nag geneen màggal li dëkk bi xam-xam ak li fi jamono ji doy waar ñu ngi koy jégalu ci kàddu gi ndax waruñoo jàmbat waaye teewuti ñu ngi jox pas-pas di tegale réunion yi ndax tey jii nag doon bisu réunion tey jii dañoo waroon a dal waaye gis nañ ne dimanche ji ñu jëf daal ci màggal gi rek ñu bari dañuy dem te màggal gi moo toll foofu moo tax ñu ne woon kon nañ koy tegale bee li ñu ci jublu woon mooy rek maanaam liggéey baax solo bii nga xamante ne bii suñu sang ba muy Cheikh Moustapha Mouhamed jaare kilifa yu tedd ba si ñun muy liggéey bi ñu naan base boobu moo tax ñu ne naan dajawaat gën koo soññee soññee gi nag mooy nii rek kenn ku ne nag maam nit moom lu mu jege-jege boppam wax dëgg yàlla sa buumi xol gannaaw ba su borom jàllee yow yaa kenn gën lu ko gën a jege comme nag léegi ñoo koy soññee ñu góorgóorlu ci bu baax parce que nañ yéene nag li nga xamante ne bii jot na fee daje danañ ko jéem a collecté incha allah bu ñuy dem màggal ga incha allah rabbi danañ ko yóbbu waaye nag bu mu tax ñu ne maanaam dañuy bàyyi ndax képp koo xamante ne màggal gi jàpp na la ba suñu borom jàppaliwut sa bopp it bu màggal jàllee boo ko indi incha allah danañ ko yóbbu kon léegi nan ci gën a farlu bu baax li nga xamante ne jox nañ ko yitte ñuy tey jiwatuñu woon réunion waaye loolu dong moo tax ñu daje ndax wax dëgg yàlla jóge nañ te màggal gële macha allah jàll na ci jàmm dégg nga daje woon nañ fi ñoo santante gën a fetliwaat laxasaay ak liggéey bi waaye kon bu ñëwaatee ci kii maanaam sës woowu ñu sëriñ bi wax nga xam ne def ne lu mu néew nan joxe ñaari junni lu mu néew nan joxe ñaari junni bu boobaa kon nañ xam ne bari na gaa yoo xam ne ñu ngi ciy góorgóorlu lu mu néew rek kon nañ màggal ndigal yi buñ joxee ñaari junni leneen loo ci mën a dolli rek dégg nga maanaam nga def ko waaleykum salaam wax dëgg yàlla di sant bu baax it sëñ Xaadim Bambaloo ci soñña yu am solo yi wax dëgg yàlla ci màggal gi ni nga ñu yeewaate suñ kilifa bu nekk ñu def naa Cheikh Ahmadou Bamba yàlla yàlla yokk xam-xam bi gën a wéral cër yi kasaali ka ni ko sëñ maam Cheikh soññee kon maanaam daal ñu gën koo bàyyi xel bu baax a baax te nag toujours na ma ko daan waxee rek fuñ mën a jëm daal ñun maanaam dañuy fas ndax màggal gi kat mbirum Sëriñ Tuubaa nag ginnaaw dégg nga
maanaam ñeneen ñoo xam ne sax buñ sañoon dañ naa bokk ci sax li ñuy sédd rawatina ñun ñi nga xam ne comme ni ko sëñ waxee nga xam ne ñun mënatuloo jëm fenn deret ci deret gi lañ sax loo xam ne say maami maamaat ñoo ci nekkoon ñi nga xam ne ñun dégg nga maanaam ci ndigg lañ nekk ay murit loolu moom sant yàlla dong la te li la koy xamal fi mu toll nii amul dara loo xamante ni mënatuñoo génne ci maam rek du dara loolu ak lu mënoon a doon rek kon ñu dégg nga maanaam moom mënatuñ cee génn kon nag yàlla xiirtal gën a xiir suñu njaboot gii ñëw nag ndax te mosul ñu yii këfe nag ndax yii këfe daa bari gannaaw ba loolu wéyee fii barab la boo xamante ne bii toujours barab bu faj aajo la karo sëñ Cheikh Mbacke mii rek sëñ Cheikh digal waxoon na ko que sëñ Cheikh Gaïndé Fatma barab bu faj aajo la aajo yi dafa bari waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin aajo yi fi ñëwee nag buñ fajul lépp def nañ te la ñu man ba tax na kon nii ngeen def seen social bii ngeen def di góorgóorlu maanaam dégg nga saa yoo xamante ne bii jot na nga ñëw dégg nga joxe dégg nga boo joxewul nga bind ko xam ne nga fi am bor def ko comme bor looloo yàlla sëñ Tuubaa def ñam koo xam ne am na la am say nawle boo ko muñee mu nangu sa cant jox say nawle ngay xoole